Buzz M TV Sénégal mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee nekk ay révélation yu yees yoo xam ne nag dat nay am si coow loolee nga xam ne nag boobu ba léegi ma ngay wéy enquête ma ngay continuer mandat de dépôt dat nay am lu si mën di am rek ñu ngi leen di toppal mbir yi lépp lu si tukkee rek dinañ leen ko dégtal leneen li nga xam ne nag am na muy niki démb comme ni ñu ko waxee woon si début bi fële sa Assemblée nationale Abdou Mbow moom nee na day déposer motion de censure ngir daaneel gouvernement bi moom Abdou Mbow. Ministre Ousmane Diagne moom nee na ubbi nañ ay enquête jëm si mbir yi ONAS moo ngi noonu mooy ne daal kii di ministre Ousmane Diagne nee na président de la république waa conseil constitutionnel jox nañ ko règlement intérieur bu assemblée nationale ba jot na koo xaatim le 31 août ak lu man di xew ñoo ngi leen di toppal yooyu information lépp li nga xam ne tukkee na fële sa assemblée nationale dinañ ko tas am déet lépp lu si xew rek incha allah dinañ leen ko dégtal yaa ngeen jëf.